الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. kon ba léegi ñu ñëw di continuer ci 36e leçon ci deuxième buntu bi ci première buntu bu ndaw bi ci mabhas al awwal moom la ñu war di jeexal ni inshallah nga xam ni biñu exew wa hakaza ginnaaw bi ñu waxtaanee les portugais ak les français niñ dugg see ak li ñu woon ni mooy seen objectif ak changement bi nga xam ne commencé naa am ba Sénégal commencé nekk ci guuta wa hakaza exactement nii nag kaana la nekkoon xaalu Sénégal état Sénégal fii bidaayati amriha ci commencement mbiram Sénégal daal nii la commencé woon mu métti lool yudiiru kullu wahidin min al fransiyina wal hollandiyina wal inglise ñii ñu tuddee les français ak hollandais yi ak anglais yi ñoom ñëpp kenn ko nekk mi ngi tëral stratégie ihtilal ad Sénégal pour occuper suuf Sénégal fii zihni ci xelam nga gis ni donc tuddu woon anglais yi mais ci lañ wala tuddoon nañ ko ci biir waaw tuddoon nañ ko ñett ñi nga xam ne tuddoon nañ leen mooy anglais yi ak français yi ak hollandais yi ñoom ñëpp kenn ku nekk mi ngi ñëw Sénégal de ci biir Afrique ci biir Sénégal d'une manière distinctive commencé wane nag ni ñoom lii leen tax a jóg mais kenn ku nekk li mu def ci xelam mooy naka la ñuy occuper nan la ñuy coloniser maanaam africains yi nan la ñuy coloniser Sénégal waaye nag lu yéeme am na wa bada a commencé na nizaa'un shadid xëccoo bu métti baynal portugaliyiina wal fransiyyiina entre les portugais et les français li ajli saytara ala ardiha pour coloniser suuf Sénégal bi ñëwee ëllëg ñu commencé ci Sénégalais yi mais ñoom seen bopp les deux forces là ñoom ñoo commencé di xiiranti seen biir wa banaa al fransiyuuna ci la français yi tabax xisnan mani'an benn forteresse imprenable maanaam xisn benn liñ daan defar la kaaw la boo xam dañ ko daan defar nga xam ni su fekkee dóor nañ doo ci mën a dugg boo xam dafa lay protéger français yi defoon nañ ko ñoom ñu ngi ko defoon fi madinati Saint-Louis ci ville Saint-Louis sanata alf sitmiya sittin depuis 1960 depuis 1960 ci la français yi ñëw nag daal di 1660 attends maanaam 1960 dama jëm 1660 waaw ci 1660 ci la français yi dem nag daal di placer Saint-Louis daal di fay def seen base wa tamakkanu ba'da zalika ci lañ am possibilité wa tamakkanu ba'da zalika ginnaaw loolu am nañ possibilité min tardil portugaliyen pour dàq les portugais an addi Sénégal ci suufu Sénégal foofu lañ dégager portugais yi nga gis ni ñoom bëgg nañ seen bagage dem wasaarat sawaati u Sénégal kullaha lépp lu aju ci tefes Sénégal gi mujj na taxta saytaratihim ci seen suufu colonisation lakin mais min al ahamiyati bi makaan am na lu jar a wax min al ahamiyati bi makaan am na solo lool ñu taxaw a nudrika ñu xam ne anal britanniyiina ñi tuddee les britanniques haajamu al fransiyyiina ñoom di attaqué woon nañ les français fii sanat alf tumaniya tisa depuis 1809 wastawlaw ala madinati Saint-Louis ci lañ méngoo woon ñoom ci Britannique yi ci lañ occupé woon madinati Saint-Louis ñoo fa lañ moo nekkoon seen base xatta sana 1817 ba ci 1817 alati bi nga xam ni ixtalla al fransiyuuna hasil madina français yi ñëw nañ occupé waat ko martan sànni din mañ kii une deuxième fois idaafatan ila jazirati Gorée teg ci encore île de Gorée français yi encore ñëw teg ci loxo seen loxo wastaxalu al jazirata ñu exploité île de Gorée ka qaidatin lil alaqat atijariya mu nekk comme base
de relation commerciale waaw loolu lañ ko compté woon nga gis ni dañ ko jàpp comme base de relation commerciale nga xam ni soo xoolee ci koro gi ci lañ defoon nuñ ko waxee sax commerce triangulaire nga xam ni ci lañ doon jaay jël seen africains yi dem jaay Amérique dellu France dellusiwaat bon ñoom loolu moo leen tax a jóg ci lañ commencé nag di exploiter les personnes wala kulli xaal ak lu mën a xew fa inna nizaat rijal al ihtilal fi Sénégal dama ne daal li mën a xew wala kulli xaal ak lu mën a xew fa inna nizaat rijal al ihtilal fi Sénégal xëccoo bi les colonialistes doon xëccoo suufu Sénégal bal jéggil sax fii Ifriqiya ka kullu Afrique yëpp bi ñëwee song si Afrique yooyu loolu ñu defoon mabniyatun alal batil min al asas wallahi ñi ngi ko fondé ci caaxaan ci benn pomme de terre kese caaxaan la jaay doole nit ki ñëw teg ko loxoom ñëw ci suufam teg ko loxoom commencé teg loxo ci ay nitam xaysu nazalu ardahum arda xayrihim ndax xaysu nazalu lii wane ni caaxaan la xaysu nazalu dañoo wàcc arda xayrihim suuf suñ moomut zulman teg ko ci tooñaange was alu baynahum ñu taal fa naaral fitan safaraw fitna xatta jara baynahum maa jara ba li xew-xew minal mushaaxanaatul musaajaraat ci ay meroo ak i xuccoo ak i xeex wa tajaazabu nii lañ doon xëccoo atraafal qaara al ifriqiya cati continent Afrique bi kulli wasaa'ilihim ci bépp moyen jasha an wa zulman ndax rek foqale ak tooñaange wa binaa an ala zalika ci kaw lii nga xam ni tooñaange lañ ko tegoon laa ara fi nafsi man gisuma man sama bopp baalan benn fulla an utaabi am ma jara fi ma baynahum may xóot ci nan la portugais yi def ak français nan la français def ak kii moom soxlawu ma ko moo tax man ni laa ara fi nafsi baalan gisuma muy fulla ci man an utaabi am may suivre ma jara fi ma baynahum li xewoon seen diggante min mushaabakaat ci ay mero wa nizaat ak i xëccoo bal li wóor wa kullu ma amlikuhu min al-kalam ni moom la wax yëpp annahum ñoom daal azalimun tooñkat lañ kon kii mooy première mabxas bi kon incha allah suñu dellusiwaatee dugg ci almabxas asaani wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.